gondo e udditde lima uhlika ko safano wal khatimi gondo e timminde lima wal khatimi lima sabaqa e ko yawtuno ko adi ɗum alfatihi gondo e udditde wal khatimi gondo e timminde jiida e alfatihi guddiɗɗo wal khatimi timminɗo jiida guddiɗɗo timminɗo ɗum ko nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam kono gondo e udditde noon ko Allah e hoore mum gondo e timminde noon ko Allah e hoore mum misal muɗum ko coktirgal e joom coktirgal ko udditte ko damal suudu sa addi coktirgal a naami e damal suudu a softi a wi coktirgal ngal softi suudu ndu a haali gonga ko coktirgal ngal softi suudu ndu sa wi ala wona coktirgal ngal softi suudu ndu ko joom coktirgal ngal softi suudu ndu a haali gonga ɓurɗo wonde gonga mo gonga ala dow mum naam Ceerno nee na nañu xam ne ñetteelu taxawaay bi mooy ñetteelu tomb bi nga xam ne Ceerno wax na ko ñetteelu ay tomb bu njëkk bi bu mu wax moom Ceerno radiallahu taala anhu ne boobu xam-xamu wali yi yëpp duñu ko mën a jot te loolu dafa weesu ñoom ñëpp seen i xam-xam ak seen i jot yooyu ñu jot ci yàlla subhanahu wa taala nee na loolu mooy lan nee na ndax xam nañ ne salaatul fatihi li ma ughliqa ci yàlla subhanahu wa taala lay bàyyikoo ci yàlla la bàyyikoo li jëm ci xadraam moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk julli boo xam ne bu jógee ci yàlla di dem ci moom comme te julli boobu ci yàlla la jógee kon julli baa ngi foofu ci yàlla subhanahu wa taala su jógee foofu dem ci xadra yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu tam mu ngi jungi ne julli bi mu ngi foofu ci biiram moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ki su fekkente ne mu ngi koy jàng ci tomb bu njëkk bii muy wax ne moom su ne allahumma salli ala sayyidina muhammadin il fatixi day wax ne allahumma yow yàlla salli na nga julli ala sayyidina suñu kaw sang muhammadin alfatixi muhammad alfatixi ku nekk di ubbi ku nekk ci ubbi di nekk di ubbi nee na loolu lay wax fii te bokkul ak ku ubbi gi déedéet ku nekk di ubbi wal xaatimi li ma sabaqa ku nekk di mottali lu jiitu woon ku nekk di mottali lu jiitu woon nee na noonu la koy jàngee su fekkente ne nee na jàngee na ko ni mu xamee ko ni di nga xam ne moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy alfatixi li ma ughliqa waaye nag boobu bokkul ak koo xam ne moom moo ubbi ku ubbi lu ñu tëjoon li wala ku mottali loo xam ne lu jiitu woon di lépp waaye kii dafa ne ku nekk di ubbi kuy nekk di ubbi ak kuy nekk di mottali xam nañ ne kooku yàlla subhanahu wa taala la ndax yàlla subhanahu wa taala moom mooy aji nekk di ubbi moom mooy aji nekk di mottali moom yàlla subhanahu wa taala nee na mu ngi ñu ci jox benn misaal boo xam ne ci lañ koy gën a xamee moom ne nit ki su fekkente ne dem na ci néeg mu yore caabi ci loxam di ko ubbi néeg bi mu ñëw jël caabi bi dugal ko ci loke bi mu tourné ko mu ëlbati ko ubbi bunt bi su ubbee bunt bi nee na su fekkente ne moom nee na caabi gi nee na nit ki ci boppam nee na yow ci sa bopp soo ne caabi gi moo ubbi bunt bi nee na loolu dëgg la ndax caabi bi moom nga dugal ci biir bunt bi ubbi ko waaye tamit su fekkente ne tamit nee nga borom caabi bi nit koo xam ne moom moo indi caabi bi dugal ko ci bunt bi ubbi ko moom moo ubbi bunt bi nee na ci njëlbeen wax nga dëgg waaye na nga xam ne dëgg bii nga mujjee wax mooy dëgg bu gën a sax te mooy dëgg bu gën a wér nee na bii dëgg tamit moo gën a kawe ko ɗum tan o yinno ɗum jima ɗen siñinde e nder haala he nde wonno ñalawma o ko ñalawma eɗen jogii heen haaju halifaɓe meɗen ina ngari heen ina jiri yettinde nele halifaɓe maɓɓe ko ɗum waɗi oɗo masala nde ɗo hakkundere ina haani julɓe ɓe nana ɗum ɗum waɗi ina haale beele ha almuɓɓe
moƴƴoƴɓe ɓe almuɓɓe anduɓe ɓe so ɓe ngare janngude salatul fatihi ɓerɗe maɓɓe daro e darorde sakkitinde nde tawa wona darorde arwanire nde o wi so tawi ko darorde arwanire nde a windante baraji so tawi noon ko darorde sakkitinde haalede nde wona aɗa windane baraji bindaɗi hen ɗi heƴata e ma ko an ƴettete watte e nder baraji he. naam Ceerno nee na soo gisee nee na lii rek la bëggoon firi ci wax mi tuuti la bëggoon dëgtal jullit yi fii booloo ndax ñoom ñëpp ñu mun koo xam taalibe yëpp mun cee bàyyi xel naka fekkoon tey bés bi ni ñu ko gisee nii am nañ fi ay gan yoo xam ne ay kilifa yoo xam ne yu fi ñëw di bëgg a jottali fii seeni nuyoo ak seeni yóbbante kilifa moo tax xam nañ ne bés bi suba suy xat la waaye nag lii la bëggoon firi ba nga xam ne bépp taalibe mun cee bàyyi xelam nee na nañu xam ne taxawaay bu njëkk bi mu waxoon bi nee na su fekkente ne taalibe gi mu ngi jàng salaatul faatiha li ma ughliqa mu def xolam mu aj xolam ci taxawaay bu njëkk bi mooy tomb bu njëkk bu mu njëkk wax bi nee na kooku su fekkente ne jàngee na noonu salaatul faatiha dañ koy bindal ay tiyaabu bindal ko ci jiw waaye nag su fekkente ne moom boromam dafa aj xolam teg ko ci taxawaay bu mujjee bi mooy bu ñu mujjee wax bi nañu xam ne kooku du ay tiyaabu du ay yiw lañu koy bindal kooku moom ci ndax yiw du xej ci moom amul benn yiw boo xam ne mën nañu ko bind ba nga xam ne mu xej ci moom wala loo xam day toll ne loolu déedéet moom ci boppam lañuy jël yëkkati ko tabbil ko ci biir salaatu bi dugal ko ba ci biiram yàlla rokku en nande e jaɓde yàlla andin en fofof wa yettode wodani Allah ɗum ɗo ko mande wonde kamɓe arɓe ɓe ma taw Allah ina muuyi humtude haajuji maɓɓe kamɓe e haajuji nelɓe ɓe fof sabu hawrude e oɗo batu taweede ɓe oɗo batu tawi eɓe jogii haaju yettinde nele ina iwi e mawɓe maɓɓe waɗi njorto moƴƴo wonde kawridinal maɓɓe e oɗo batu ko kawridinal maɓɓe e kumtal haajuji maɓɓe fof kamɓe e mawɓe maɓɓe fof yo Allah waɗɗum noon taw barkinelaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam barakati cheikhina Ahmada Tijani radiallahu taala anhu barkeji seerembe men e seerembe mumen barke ceerno e seeremɓe makko barke deftere Allah nde e sariya Allah o barke cheikhina Ahmada Tijani allahumma salli ala rasulillah